Touba dafa mel ni am bari na lu mu ciy jël ci kanam ak yooyu ndax éclairage bi bari na ak yeneen dëkk yi comme ñoom la ñuy defaral li ëpp lépp ci Touba lay dellu xëy na murit bu nekk fa mu nekk sax Touba la ko jàppee ak dëkk bi. loolu noo ko mën a laaj am solo nga laaj ndax fi xam nga da ngaa laajoon léegi ne. ñi nga xam ne xëy na fañ dëkk. waaw liggéey bu fa yeexee àgg dañuy kaas. waaw ka dëkk Louga nag moom di joxe Touba rek moom. ci joxe waaw te yàlla kon léegi rek moom. waaw te yàlla moom Louga la dëkk moom. waaw te ñi dëkk Touba doo ngay kaas. exactement loolu laa bëgg a wax. ki nekk Louga bàyyi fa taataay ak yëpp man caa participer ñëw participer Touba. exactement vraiment loolu xaw na triste de. xam nga loolu mooy yëg-yëg dëgg. loolu sëñ bi dal nañu bari day yat woowu de loolu de xaw naa kii loolu vraiment ak ku mën di doon nga tëdd sa biir néeg jóg gis ñii di nekk ci naaj wi di liggéey nga mën a joxe dara amoo la wàllu du Touba ca kanam seen liggéey bi nangam yu bari nga wax ko ci yooyu nu ngeen koy recevoir bu ngeen koy dégg. xanaa ne xam ne dañoo ne ci front bi rek nekk daal ci toolu xare di liggéey Serigne Touba loolu lépp dañ koy gisee wax dëgg yàlla dara duñ ci métti. bu fekkoon ne xëy na mu ngi ci liggéey bi dama nu métti nag su boobaa moom. waaye ñun nag noo jaayante. si leen liggéey Serigne Touba te nag seen ab dëkk wala réew ku nga defar. faaw nga dégg ay wax. faaw nga muñ ko. ndax mënoo boole liggéey ak tontu. déedéet mënoo su ko boole. déedéet. te Touba kenn ku bëggoon saa boo xëyee toog ci seen bureau bi tontu ba jot. du ma liggéey dara. waaw quel micro bi. waaw moo tax lu ñëw. danaa ko déglu ak xel. xool ci la ca njuumte. bu fekkee man la wala ñun la ñu nangu ko. te corriger ko. waaw bu gisee li xëy na moom wax la jullit ñi wax noonu rek nag wax dëgg la dumtee liggéey suñu liggéey rek. te loolu moom ñu ngi ci la nekk ñun daal lépp lu njuumte. saa bu soo xam ne dafa am lu ñuy wax évaluation lañ. waxtu dañ koy def. waaw war na ngeen koy def. waaw xam nga li nga waxoon léegi ci li ñuy def par weeru nekk dafa am solo mooy. waaw di wax xaalis bi. waaw kay loolu moom lu baax la. lu mu néew dëkk bu nekk danga dégg sa bopp. lu ñu dépensé woon ñaata la wax li des. ñëpp képp ko nag weeru nekk day am kon léeg-léeg da ngay dégg ñu xam ne li ñuy wax duñ ci xam dara. am na benn xale boo fi attaqué woon fan yii ne Touba ci kanam dinaa dalaat seen kaw ndax parce que li ñuy def duñ ko leeral dañu te xaalis bu bari leen leen di jox ak yooyu. waaw xam nga loolu fi mu ne li ma la wax nii mooy weddi loolu. ñun chaque weer la weeru nekk weeru nekk amul jëlam weeru nekk ñu def li ñuy wax gestion des fonds dërëm bu nekk dana fu mu génn ak fu mu jëm. xam nga léegi nit ñi ci moom sax day juum ci li ñuy wax sax faram nga xam ne yow li ngay wax doo xam sax foo ci taxawee. ndax dañu wóor na yow liggéey ba amoo ci benn yitte participer woo demoo gëstu ji. te Touba Ca Kanam moom li ko yàlla dimbalee mooy. li mu liggéey lépp dana fàng. fi mu nekk nii sama bureau tey jii ni ma bës fi jox la détail yëpp. jox la détail jërë nga wax ci télé bi. waaw. te nag ku wax loolu xam nga ku ma demee am na ci droit de. ndax ci dëkk bi dëkk te jàpp naa ne taal bi Serigne Touba la. kon am na droit fiir ci liggéey bi Serigne Touba la. loolu moom ñun dañ koy jégal ñëpp waaye ñi sàkku ci ñëpp nag. ñuy gëstu ñun nëbbuñ dara Touba Ca Kanam amul lu muy nëbb. amul secret. loolu mën na ko ñëpp bàyyi xel képp lu ci waaye xamul rek yaa ko bëgg a xam. tey nag Touba Ca Kanam du tontu kenn. moom action la fas yéene tontu liggéey bi. si mun taxam mi liggéey it nag. lépp lu ñu liggéey saa ba at mi jeexee da nga ko def ci ab document toll nii. rendre compte dañu jëbal ko. amul ci benn dërëm bu sañ gudd xam fu mu dugg. même ndoxi Touba yi da ngeen ciy participer ci forage yeeg yooyu nan ngeen ciy participer. waaw mooy li ma la waxoon léegi xam nga si mun taxaw dafa taxaw benn cadre boo xam ne mooy cadre de bi biir wàllu ndox mi. Touba Ca Kanam moo fa nekk ak Maaw ak Ofor ak mairie. Touba Ca Kanam lépp luñ cee def moom ñoo ma ci tolloo participation. moo xam ci wàllu personnel la moo xam ci wàllu fond la moo xam ci wàllu activité la. waaw moo tax booy xool fan yi mel na ndox mi xaw naa tane tuuti. ci yenn côté yi ci yenn côté waaw tane na. loolu nag si mun taxaw bopp nag dëgg ci xelam mu rafet. moo boole kuréel yëpp. waaw Touba Ca Kanam fekkoon naka jekk moom. amoon na lu mu gàtt. waaye du nekk ay kuy yu nekk ci mbalka yu mën tëgg yi loolu du ca feeñ yenn saa yi ci seen ànd boobu. feeñagu ci. waaw feeñagu ci wax dëgg yàlla. ndax Touba Ca Kanam dama jàpp ne wax yàlla moom loolu yombut ci moom. ndax moom lim fas la Touba Ca Kanam. moom ab taalibe bu ab dongalam la ci daara ja rek dañ ko am xëyal toolu sàngam moom amul fu muy taamu fu muy liggéey wala fu muy bàyyi. sëñ bi fi mu ne lu mu ko wax du ci teg baat. daaw bu ñu booleeg hospital ak maire yi dañoo dem jaayante ak ñoom. yóbbu si suñu bagage yëpp jëbbal leen ko ba liggéey bi jeex ñu soog a jëlaat suñuy bagage. ren ji moo amaat fii ci cadre bi bi ñu ko taxawee ba léegi war yàlla ndox mi mi ngi amul soppeeku. te wax dëgg yàlla am na tam ba léegi nag ak jàppalante bu baax a baax boo xam ne moom amuñu gën réeroo ak ñoom. amuñu gën xëccoo amuñu gën werante lépp dañu fas yéene taxawal jëmbal
ndigal sëriñ bi. léegi yenn saa yi ñu gis ay nit ñu yor ay vidéo jaawale seen liggéey ak liggéeyu état bi ne lii état bi moo ko fi def nangam surtout état bu bees bi gone yi kii noonu yooyu du ngeen koy yëg parfois. ok dañ koy gis waaye rek duñ ko bàyyi xel ndax wax dëgg yàlla loolu xam nga Touba Ca Kanam dafa mel ne moom comme moom nekkul kuréelu politique. waaw yooyu yëpp mën na ko bañ a yitteel loolu nag njuumte rek ñu koy def. vraiment. ndax yow ki nga faral nga yàqal. waaw ndax boo waxee ñoo xam ne lii wérut boo liggéey boo waxee daal mën naa wér te kenn du ko gëm. dëgg la dëgg kon jàpp naa loolu jëru ko. Touba Ca Kanam moom xëttuwut rek. Touba de li mu def sax jox na ko addi état bu ko soxlaa. exactement moo tax sax léeg-léeg donc léegi sax ñu def fa ay mel ne ay tableau yoo xam ne day war a ne fii ñoo fi nekk. ngir bëgg ab xàmmekaay rek. waaw loolu rek waaye ñu xëccuwul kenn dara état bi li ñuy def nii li ñuy def nii. moom moo ko moom. ndax moo ko waroon def. kon moom lañ koy defal. te bu ko defoon état bi nan la leen gisee en tant que Touba Ca Kanam ni mu toll gis naa Ousmane Sonko bi muy politique daana leen kii ak yooyu ndax bi mu yoree nguur gi gis ngeen ne. waaw am nañ nag ak jokkoo bi daw tàmbali amoon nañu jokkoo boo xam ne ba léegi sax xëy na ñu ngi wéy waaye nag ba léegi amagul lu ñu àndandoo jëmmalandoo. waaye nag koo ci dem moom dana la wax cër bi sa bi kilifa gi jox Touba Ca Kanam. am na bu ñu xam ne boo xoolee rek firndeli mooy li ñu defoon daaw mooy journée de l'arbre. bi ñu defoon ci Touba te président ñëw ubbi ko. xam nga Touba Ca Kanam moo ko taxawaloon. waaw te ñoom ñoo ko sàkku ci moom. te loolu tamit nag li ko waroon mooy dañoo ñëw Touba gis fi liggéey boo xam ne ci wàllu pépinière. gisuñ ko feneen ci Sénégal. ñu dem ci ministère mu recevoir ñu sàkk loolu ci ñun ñu ne ko ñun kat d'accord nañ ko waaye dañuy tàggu sëñ ba pare. bu ñu tàggu sëñ bi rafetlu ko ñu def ko fi mu réussir à 100%. waaye tamit nag juraat na nag wax te tam ñun loolu rek wax yàlla doyoon nañu boobu ndax ñu li am solo rek mooy mu xam ne li ñuy def moom lañ koy defal waaye sàkkuñu ngërëmam. waaye na ko xam. te it nag ñun dañoo tàllal loo Sénégal képp. rawatina taalibe yi. kon ñun suñ première cible mooy taalibe yi. waaye nag képp ko xam ne fii ci dëkk bi am nga fi lu la fi war te nga war koo def boo tàllee loxo ñoom jàppalante ak yow noppi lañ koy jàppalante ak yow. waaye ñoom daal amuñu genn wuute waaye nag jaxasoo gi ci wàllu liggéey yi moom demeegut noonu. nan la réunion di am wala benn kii di am sëñ bi bu nekk ca bopp ba nga nekk ci suuf yi nekk ci kii bi ak ñeneen benn taalibe bi dikk ne ni ngeen xalaate sëñ bi noonu am yooyu am ngeen ci benn am loolu du leen di dal ci kii yooyu. dama xamul dëgg-dëgg laaj bi discuter ba sëñ bi bu ne nan def nangam am Saliou ñu ne ko nii est-ce que na gën a baax ak wala nan def nii. yooyu nu ngeen koy recevoir. loolu mën naa daanaka ngeen koy recevoir ne ko Saliou yi noppali yow taalibe nga rek. ndax xam nga loolu sax daanaka du am ndax li tax du am. waaye dañ ko tënk ci ay charte yoo xam ne sëñ Mbàkke moom te charte yi moo ko validé. moo ko validé. mooy dañoo am lu ñuy wax comité directeur. dogal yëpp fa lañ koy jëlee. dogal bu mën a doon. am ay commission am bureau exécutif. bu ñu bëggee def dara. muy comité directeur. 61 personnes ñoo fa nekk. la fa lu mat fukk ak nangam mu di waaj nekk diaspora bi dañ koy ubbi kat ne kat dañoo bëgg a def nangam lu ngeen ci xalaat ñu def ci ay waxtaan bu ñu nekkee tënk ci dara. loola mooy nekk lañ war a def waaye teewul nag sa yëngu surtout rek am na kàddu gu mujj moo ko see blaat muy kilifa yi. mooy bu fekkee ñun kat dëppoo nañ ci dara te ñoom ñu gis ne. lii gën te ñu mën koo layal. bu ñu ko waxee duñ ko def. am nañ ci kàddu waaye nag loolu bëriwul lu muy am. xam nga sëñ bi fi ndox mi amee problème dañ ne nan ko jox Touba Ca Kanam mu ne duñ ko jël ndax attanuñ ko duñ ko jël wala la wax. waaw xam nga rek sëñ bi faaw ñu xam ne moom dafa am ci Touba Ca Kanam kilifteef goo xam ne moom da nga ko ci am moom am na sañ-sañu. nekkat nangam ji doyu ma. ndax sëñ Moussa bopp moom moo ko yaa ma fa nekkal. kon bu fekkee mbir doyu ko dalutuma xelam. ba mu jarlu ko xëy na bu ñu ko dara def te àddu ci mën naa am xëy na xelam dal. te gis ne lii nekkul. mën naa yàq bu duggee. waaw maanaam tey nekkul lu mënta ñàkk. yàqul dara. waaw yàqul dara. moo tax ñun ñëpp ñu fekk waaye moom sëñ bi moom amul lenn lu muy taxaw ni faaw day am. mosu ko def loolu daal lu ko jaaxal dana ñëw kat ne man lii ma jaaxal te lii tax mu jaaxal. te bu demee ab diir dañ xam ne la mu waxoon jar na jaaxle. ndax xam nga. Touba ci boppam xëy na. niñ ko maanaam ni mu bindoo moo xam moo tax liggéey bi xaw a jafe tuuti. ci wàllu yu bëree bëri. te kon Touba Ca Kanam moom dafa ñëw rek jël wenn yoon te dëgëragul ni mu war a dëgëree bu duggee ci xëy na yenn liggéey mën na koo am ëllëg jafe-jafe ci yeneen côté yi. moo tax ñu dañoo toll fi na ci nos. dëgg la amagul nañ lu adu jege fukki at waaye nag ba léegi ñu toll fi na ci nos rek. nos moo tax léeg-léeg day baax parce que Touba Ca Kanam faaw ñu xam ne
li tax mu wute geneen kuréel yi mooy Touba Ca Kanam ñëpp ci bokk yam génn kër moomu ko sëy bi moomu ko man moomuma ko man mii kenn tànn ma ngir génn kër wala aw sant toogaloo fi génn kër noonu la sant bi taxut kër gi taxut dama ciy liggéey ñu wóolu ma tànn ma ma it doxu dama ne leen kat man du ma seenu sëriñ ci Touba Ca Kanam seen jëwriñ laa ci liggéey bi bu ñu ñëwee fi ci liggéey bi maa ngi ñu liggéey wax leen li jaadu ñu def ko duñu gën bis nag képp ko xam ne am naa man kon rek jox ma la ko su jóot jox ma addiya bu la neexee mën nga koo def waaye fii moom maa ngi yéene fi yam di taalibe Serigne Touba ma nekk seen jëwriñ la wax kii waxoon rek Seydina Aboubacar rek laay waxaat rek mooy daal bu ma in ahsantu fa a'inuni su ma defee ba rafet dimbali dama ci ma wéyal ca waaye in axtaatu fa qawwimuni su ma juumee ngeen bëti ma ne kat man dinaa far waaye gënuma leen tubaarkalla bi gënuma ci kenn waaye ñoom dong nga yem bokk nag benn bëgg-bëgg nag ak ñoom muy liggéey Serigne Touba loolu teel lañu jiitee loolu nag bokk na ci tax Touba Ca Kanam gëm naa ne fekk mi ngi ci am mën naa bañ a yàqu mën naa doon mooy ñaar yii kenn du xëccoo kilifteef kenn du ko bëgg Touba Ca Kanam kenn du ko bëgg a jiite masha Allah ñaar te moom kenn du xëccoo denc xaalis ndax doo ci mën dara tubaarkalla ñaar yoon fekk mi ngi ci gëm naa ne mën naa yàgg waaw loolu moom ndax musuñu am problème xaalis musuñu tam problème kilifteef musu tam ci àdduna Abdou Fatah mi bi ñu ko defee ñaari mandat dafa mat mënut a nekkaat président tey boo am na ñaari mandat waaw te waaye ñëpp la ñëw nañ ko joxaat waaw ndax moom vraiment kii yoon na ci loolu marqué na lu bari moom léegi nag ñu ne ko te moom dafa yàlla tamit nag sonn na yër sonn te day yor beneen liggéeyam waaw léegi nag ma ne ko nag kaay dimbali ba nga nekk kon sama fa ñu noonu su ko daal fi ba léegi nii mooy premier vice président fi ne nii dëgg la xam nga loolu tamit yombut nekkoon président daaw ñëwaat na ngoo nekk vice président masha Allah loolu yomb waaw kuréel yu bari looloo koy tas waa ji ki jiite woon boo ko nee ñëwal topp sama ginnaaw ñu ànd mu lànk te moom yéen a àndoon mu nekk nga ànd ci kanamam nekk ci ginnaawam tey nu mu lànk ne moom du loolu du ko nangu waaw ok ñun nag yooyu bokk na suñu yeneen gën a avancé seen bi émission bi jeex na tey ñu fekk leen ci seen siège bu bees bi fii nu ngeen def ba jot ci ba am ko siège bi waaw xam nga Touba Ca Kanam du bii rek yu bëri bëri moom ñaare leen dañ koy jox wala bu jënd rek waaw fii dañ ko jëndoon waaw fii placé na baax na lool moo leen gën a arrangé déggu nu woon ay côté yi ki ñu ko kebee côté yi foofu am leen fa woon kii maanaam bëri na barab yu ñu am yu ngeen am ay waaw ndax kër Sëñ Touba gi nekk ci Sam waaw Sëñ Muntaxa jox nañu ko jox na ko Touba Ca Kanam waaw am na yenn kër yu nekk ci waaye fii moom dañoo gis ne moo gën a méngoo li ñu bëgg a def parce que moo gën a jege waaw moo gën a jege kii bi kii na waaw moo tax ñu fas yéene liggéey incha allah ba xëy na ñu am feneen ak feneen ndax li may wax rek mooy fii kër Serigne Touba la moom kër gi ñoo yem man du yàgg ba ma fanaan fi wala ma am fi bu néeg wala sa bu wal sa wala kenn kuy la ci liggéey bi kenn du fi am dara bu ñu fi jógee woon tey ji nekk bi ci njëkk dañuy génn comme ni ñu génne ci kër Serigne Touba gi dem suñu kër ñeneen ñëw moom ko kon lu ñu fi def lu mu toll lu mu rëy ba nga xam ne yëfi Serigne Touba fi nekk kenn moom fi dara sëy bi moomu ko sëñ Blaat moo ko mën moomu ma ko masha Allah kër Sëñ Fallu moomu ko kër sëy bi moomu ko Sëñ Touba ko moom ñi si Muntaxa moo nu yilif képp kàddoom rek mu ñu déglu kàddu genn kilifa gudd moom tey tam fasuñu tam def lenn loo xam ne day wuteeg ndigal la mu wala bëgg-bëggam fekk moo ngi fii nekk incha allah tubaarkàlla sëñ bi jërëjëf ne la kër gi jàkka ji ñu ciy def jàkka ji yàqul taar bi ci tuuti geeg yooyu am ni mu fi tuutee noonu am loolu waaw xam nga day jaadu mboolem jullit fu ñuy xëy am fu ñuy jaamoo yàlla waaye bu jàkka joo xam ne nga koy bil ñëpp ñi fa liggéey daanaka noonu la ñoo tax ñu def ko jàkka la waaw ndax boo génnee biti kon boo jàll gis fa waaw am fa jàkka waaye nag ki xam ne dafa liggéey te bëgg jaam yàlla ci waxtu wa waaw man mi ma nekk imam di jiitee ci jumaay xayra waaw léegi rek day baax su ma bëggee julli ji léegi may dem jàkka ñi fi jege ma ak ñi fi nekk te bëgg lu mel noonu pour loolu la ak liggéey bi laaj ko loolu tamit waaw liggéeyal Sëñ Tuubaa waxtu julli jotee nga bàyyi ko dem julli ñëwaat effectivement loolu moom boo xoolee jàkka fi nii moo fi njëkk a pare masha Allah moom rafet na lool sax masha Allah jàkka pare ñu doog a def leneen lu ñuy def waaye barab bi moom daal daal tërbiya la ba léegi daara yi nekkoon ca xaw ma nu moo tudde ci xalaat bi mooy doon Touba beneen Touba boogo fu mu mën a nekk rek moo nekk fi ba tey daal tërbiya la donc a fi ne liggéey Serigne Touba sàkku ngërëmam loolu rek moo leen fi bàyyi Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew
lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor